asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax ak di like vidéo yi sama gars yi bii mën naa ko woowee deuxième partie ci li nga xam ne moom moo fi xewoon li ma ci jublu nag mooy gars yi Adamo ci moom laay wax tey. Adamo gis ngeen ko ni muy acharné woo ci kaw ki nga xam ne moom mooy mag bi mais dafa am loo xam ne moom moo ñuul ci soow mi te ñu baree bari bàyyiwuñ ci xel est-ce que xam ngeen ne Adamo dafa jóge woon dafa nekkoon ci président Ousmane Sonko mu jikki-jikki ne fi ñukk président Ousmane Sonko dem di topp Macky Sall di campagnal Macky Sall di saaga président Ousmane Sonko di ko saaga wayjuru góor di ko saaga wayjuru jigéen di saaga képp ku ànd ak moom wala képp ku koy jàppale mu di la saaga loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. léegi nag dafa am lu xew dafa dem ba nga xam ne affaire yi dem na ba toll fii mu bëgg a retourné waat ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko te loolu yëpp li ko waral xam ngeen mooy lan Awuskiti mi nga xam ne nee na woon ci président Ousmane Sonko lay jàppale ci réseaux sociaux yi ca lam doon wax dem ba si biir mu wëlbati ko waat ñu jox ko 5 millions mu ne léegi Macky Sall lay jàppale léegi nag 5 millions yooyu noonu gars yi jox Awuskiti moom moo metti Adamo benn ñaareel bi si des mooy moom ak Awuskiti defuñu nenn léegi nag nee na munul bokk ak Adamo combat bi léegi dafay bàyyi Macky Sall ñëwaat ci Ousmane Sonko seetaan leen vidéo bi. salaamaaleykum gars yi ñoo ko gisandoo Awuskiti nee na ministre Amadou Ba premier ministre moo jaarale ci xel mu sell 5 millions mu jox ko pour mu koy défendre mi ngi live ak Sokono SRS di saaga Ousmane Sonko nee na mu saxam Ousmane Sonko manipulateur bu ban la Ousmane Sonko ku nangam tàndayam la waa Pastef ku nangam tàndayam la Macky Sall la tey Macky Sall la guddi waa APR lay défendre man nag Adamo Boss Day Negri wax dëgg yàlla Macky Sall musuma fay dara ku jegeeg Macky musuma fay dara dama ko doon jàppale di ko dimbali te yàlla tax mu tànn Amadou Ba ma ne comme que Amadou Ba la fi Macky teg naa ànd ak Amadou Ba parce que ku fi Macky teg rek moom lañ fi teg mais comme que Abdoul Kane moo ñu fekk si Abdoul Kane la njëkkati jox ko 5 millions pour muy défendre Amadou Ba man damay jóge ci APR dem ci Ousmane Sonko xam naa loolu lay mujj def parce que Awuskiti mënumaa bokk ak moom combat bi bu ñëwee ci APR di défendre ma génn APR dem ci Ousmane Sonko Abdoul Kane bu fekkee ministre Amadou Ba lii la def man ma jóge ci moom bàyyi Amadou Ba bàyyi APR génn ci parce que Abdoul Kane dul na Pastef jaxase Pastef tas Pastef ba waa Pastef dàq ko waa Pastef kenn nawlootu ko mu ne day ñëw ci APR bu dugg si ci APR mooy man génn naa dem ci alaaji Ousmane Sonko lu leer laay wax Abdoul Kane moom du ma bokk ak moom jataay man kenn fayuma kenn joxuma dara te kenn moomuma damay jàppale rek te yàlla tax Abdoul Kane bii ci APR mukk Ousmane Sonko rek kon. léegi dégg ngeen li nga xam ne moom la wax man nag jëmmi Adamo bi ñoruma sax mais dafa am lu ma bëgg a leeral moo tax may def vidéo bi si moom pour ñi comprendre lan moo tax may def vidéo bi beneen bi si topp mooy ki nga xam ne moom mooy Adamo dafa bëgg dellusiwaat ci président Ousmane Sonko mais pour dellusiwaat ci président Ousmane Sonko xam na ne dina jafe lool ci moom ndaxte lim fi waxoon gars yi fàtteeguñ ko léegi xam na ne sénégalais yi seen bopp yi ñi ci baree bari ñoo ngi mën a yem bopp yi dara néew ci presque léegi dafay xool fan la leen mën a jaar pour amaat seen confiance boobu ba léegi mu ngi wër fu mu leen mën a jaar amu ko lii nga xam ne mooy C5 xawma C5 lan mu gis ne influenceurs yu baree bari ñoom ñu ngi koy publicité te xam na ne politique moo laxasu ci ginnaaw léegi nag occasion la woon ci moom pour mu fexee gagner confiance su sénégalais yi moo tax lépp lu mu mën ci C5PN boobu noonu def na ko pour gagnewaat li nga xam ne moom mooy confiance sénégalais yi ba tax na gis naa sax ay patriotes yoo xam ne ñu ngi naan ko ñun de abu désabonné woon waaye abonné waat nañ ñun yow rek la ñuy topp yooyu yëpp maa ngi koy gis ci ay commentaire am ñu koy wax mais dafa am leneen lu xoromu mooy li muy défendre li muy contre li nga xam mooy C5M boobu yëpp ci biir xeex bi mu koy xeex mu ngi dugalaale ay vidéo yoo xam ne dafay défendre at Ousmane Sonko ci biir xool leen vidéo bi. salaamaaleykum gars yi ñoo ko déggandoo Moustapha Diakhaté dégg ngeen li mu wax nee na jigéen dafa war a góorgóorlu nan ñaan yàlla jigéen góorgóorlu ba du jur ku mel ne Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko la gën sa ndey gën sa baay waxuma la jëm ne Ousmane Sonko de kal
version Ousmane Sonko sax la gën yow tekki woo dara yow sa papa ak sa yaay lan war a wax ne danoo waroon a góorgóorlu ba bañ laa jur sa papa bu demoon bay daan dafa waroon dem ci paxadus bi sini ko def la nii mu daanu ci biir parce que yow tekki woo dara Ousmane Sonko la gën sa ndey yow baaxoo guddi baaxoo bëccëg sa kanam gii ngay mel ne sa ngaam yi wow yi dugg yi mel na ay karbeti muus. gis ngeen ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté def na vidéo dal ci kaw patriote yi ak Ousmane Sonko moom nee na yéeyaay dafa génn pour défendre président Ousmane Sonko di dal ci kaw ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté waaye yemul foofu noonu même Ahmed Aïdara def na ko xool leen vidéo bi encore. maaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi émission Ahmed Aïdara ak Pape Alé Niang seetaan naa ko ba mu jeex mais jàngat ji laa ci am bi ci jiitu mooy question yi nga xam ne nii Pape Alé Niang moom lay posé Ahmed Aïdara tontu wu ci dara lépp day wiiri rek beneen bi ci des mooy Ahmed Aïdara il parle trop. politicien da ngay bavarder yow xam nga lan mooy sa problème ñàkk a jàng rek mooy sa problème stratégie politique xamoo ko yow bu député yi ñëwee sa kër seet si la pour parrainage loolu jarul wax loolu lan ngay wax ci loolu bu fekkee da nga dem nga wutal benn marabu Ousmane Sonko génnee ko wala mu ñaanal ko mais loolu yow ak Ousmane Sonko la maanaam secret yi ngay divulguer nii publiquement moo dul yoon yow maanaam da ngaa jàngul stratégie politique xamoo ci dara ñàkk jàng mooy sa problème waaye non waay. léegi nag président dégg maanaam président sax Adamo naka la mën a jàppee président Ousmane Sonko di ko saaga ci internet bi pendant 9 mois mu xëy suba amatul lu ko neex ci ñam nekkandool mu bëgg a dellusiwaat ci patriote yi xamul fu mu koy jaare xam na ne lii mu benn occasion la mooy affaire C5M boobu noonu mu fexe ba médiatiser affaire bi fexe xam nga problème bi mooy moom dafa jekku gars yi parce que gars yi ci liñ dugg leerul léegi nag dugg na ci combat boobu noonu ba gars yu bari ñëw dooleel ko ci di ko apprécier di ko dooleel léegi ci noonu ci xeex bi muy xeex noonu mu ngi profité waale di dugal ay vidéo yoo xam ne dafay défendre Ousmane Sonko di jéem a dal ci kaw ñenn ñi dal ci kaw mais yéen lan moo tax Ousmane yéen lan moo tax man kii Adamo à chaque fois muy nax gars yi facilement noonu di bu ko neexee dugg Pastef génnaat dem dugg Benno Bokk Yaakaar génnaat te fépp fu mu dugg ñoom jàkkaar lool lu mu gën a ñaawee noonu la leen koy waxee quoi jàpp président Ousmane Sonko xeetu wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko tey mu bëgg ne waat yéeyaay dafa mere Awouskiti du bokk ak moom biir APR léegi dafay jóge ñëw far ak patriote yi te patriote yi ñoo ko nar a may doole parce que maa ngi gis carrément ni ko gars yi di jàppale ci affaire bi muy xeex lépp nag daf ko jël sëf ko ci ki nga xam ne moom mooy mag bi dem na sax bay dugg ci affaire yoo xam ne ay affaire vie privée la. léegi nag mag ji ki mu ëmbal mi ngi dëkk Mbaaw tudd Khady Diop la tudd yaayam mi ngi tudd Ndeye Assou Mbaye papa mi ngi tudd Assane Diop ba mu ko ëmbalee dañ koo génnee mu dem Yaraax ci kër famille yaayam yaa ngi dégg papaam da koo génnee yaa ngi dégg maa ngi ay vidéo mag gi yore moom ay vidéo après naa traité cas bi grand sœuru mag ji naa leen ko wan kii say Mbàkke naa leen ko génneel naa leen ko wan mag ji ndeke moom li muy def ci YouTube bi da ciy katt xale yi li mu nekkee ci YouTube bi da ciy iri xale yi di leen katt ki mu ëmbal nii ba pare bàyyi ko dafa ñaaw ki mu ëmbal ñu génnee ko këram daa ñaaw cas bi maa koy traité tey ci ngoon incha allahu rabbi kat bu mag la mag ji merci. léegi yaa ngi jàpp mag di yàq deram di ko saaga di ko xas ay sénégalais comme tous les sénégalais du dugg di la jàppale ci loolu te gars yi xam naa ñu bari dinañ yaakaar damay def vidéo pour di défendre mag di wala dama xamee lan moo tax man affaire bi metti ma xamee lan moo tax gis nga mag di bu dee benn fan taxaw na kaasal ko benn sénégalais boo xam ne kàddoo musta jug ba egg fi kàddu mag di egg bu dee benn fan taxaw na combattre pour Sénégal gis nga combat bii nii ñuy combat ci réseaux sociaux yi xam ngeen lan moo ko waral parce que président Ousmane Sonko Macky Sall daf ko jàpp di ko teg injustice ba ñëpp teg ci suñu bët mu jël suñuy institution di ko xeexee ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko lii moo tax sénégalais yu bari dem rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko parce que sénégalais buggul gis ku ñuy néewal doole mais Ousmane Sonko bu ko Macky Sall bàyyi woon muy dund comme tous les sénégalais du génn si mbedd mu toj vitre otolam du génn si mbedd mu sànni ko lacrymogène bu wootee manifestation wala conférence de presse mu bàyyi ko te xam ne si ay droit am la nekk may ko jàmm comme ni ko sénégalais yëpp di dundee kenn ku nekk am droit yu libre dem fu la neex dox lu la neex bu Ousmane Sonko bu ko Macky Sall respecté loon ay droit am ñun ñi amaana bu ñuy def vidéo sax dinañ def vidéo ci leneen lu dul politique parce que man su si ab politique mais dama gis ne injustice bi ñuy teg président Ousmane Sonko du dëgg du yoon te injustice boobu dañ koy xeex jusqu'à la fin
di moon mën naa ko waxee noonu duñu mës a nangu di gis nit ku ñuy jaay doole ñu di ko ñuy bàyyi loolu muy jàll dañuy wax ba keroog suñu waxukaay fa mu yem Magdi boobu noonu Magdi bii ngeen nangu tey Adamo di yàq deram ngeen dem di ko si jàppale Magdi boobu bu dee benn fan taxaw na ko xeex na ko injustice ci Sénégal man nag mënu ma nangu tey nga ne ma ne la yaa baax suba ma bëgg ñëw ne la yaa bon quoi peut-être dëgg la lii comme li ma expliqué de mu jarul sax ma siy jaaraat xanaa ne amaana seen contrat bi ñu signé am na ay pièces yu nekk ci biir mais loolu noonu yëpp bu mu tax ngeen dem dugg ci gaamu Adamo gis ngeen Adamo ni mu verte tey noonu lay bulaa suba bàyyi ba ngeen bàyyi loolu seen xel nag yéen war ba ngeen depuis bu ñu dalee dugg turu Adamo presque 4 ans xam ngeen jikkoom weexul ñuulul mën na xëyaat suba delluwaat ci Macky Sall di saagawaat Ousmane Sonko te gis naa ne yéen a ngi koy jàppale mais yàlla baax na en tout cas man loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ne kenn ku nekk libre nga commentaire yaa ngi noonu wax leen li ngeen bëgg a wax en tout cas man moom wax naa li ma bëgg a wax mais l'essentiel Adamo na ngeen xam ne du mbokk du xarit ni ngeen koy apprécier tey suba noonu lay bon loowaat seen xol te bu yàq fàtte xaju fi nag. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima la tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima naturel@gmail.com. waaw Serigne Moustapha lii di néew kàttan sonal na góor yàlla yu baree lan nga man ci néew kàttan. wàllu néew kàttan dafa bëri loo xam ne da koy waral. bëri na ci yoo xam ni wàllu lekk gi la. am na ci ñoo xam ne wàllu rab lay doon. am na ci ñoo xam ne dañuy fooy seen bopp. ci man da doon su ñu xamee sa tur ak sa tur waajuru jigéen dañuy xool xam lan moo ko waral ñu jox la benn bideel boo xam ne ñetti fan nga koy sangoo tàqalikoog moom. ñetti fan nga koy sangoo tàqalikoog moom. tàqalikoo néew kàttan nga xam ne da nga jaxasoo sa soxna ba loo xam ne da nga xam ne lii daal def am na ci. dëgg du romb nopp. mu ngi noonu nag kon dem leen yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen di daaw jaar ci yoonu noqoro goro waaweeg di jël gaal yi waa sëñ Moustapha xanaa yoonu noqoro goro waawe ak passeport yi ak visa yi war nga cee mën a dimbali ndaw ñi tamit. waaw loolu moom sunu mbir yàgg nañ cee yëngu. doomu aadama yi fu ne lañ ñuy woowee di am jafe-jafe ci wàllu këyit loolu moom suñ ca jëfandikoo lañ cay jëfandikoo ba pare. nam ko bëggee noonu la koy amee. loolu moom du doon benn jafe-jafe ndax yàgg nañ cee jëfante ay nit. ñu cay am ndam. maam nit ki passeport am suñu waxee lañ ca bind rek. wala mu wax ñu ay numéro yu ca nekk lu mën a doon. su wax ñu dëkk ba réew fa mi ñaan bëgg faa dem. suñ ca defee dañuy def ba pare. xalaa kulli xaal dañ ko may. waaw sëñ Moustapha gis nañ ne sëriñ yu baree tamit ñoom dañuy jël maanaam nit day ñëw ci ñoom pour ñu liggéeyal ko nit yàq àddunaam wala yu demee noonu sëñ Moustapha moom nu mu def ak genre nit yooyu di ñëw ci moom bëgg mu defal ko nit lu bon. mooy di jëf lu ñaaw di ko jëmal ci doomu aadama ku mu mën a doon duñ def loolu. jafe-jafe nit ki daal am jafe-jafe ñu xool ba xam lii mooy jafe-jafem xam ban yoon lañ jaar pour dindi loolu mooy suñu warteef. waaw gars yi kon mu ngi noonu kooku mooy Serigne Moustapha di sëtub Serigne Abdou Lahad Mbacké di leen wax ne nag jàmbaar la joo xam ne lépp lu waay am ci tawat wala njàqare boo dégganteeg moom incha allahu rabbi bu tombeeg mu doon li nga xam ne moom lay faj ndaxte moom dafa dëggu danaan la lii laa man munuma lii lim munul danaan la munu ko du yàq doomu aadama nag képp koo xam ne da ngaa bëgg a tibb tànk jàmbur yóbbul ko boo demee sëñ Moustapha dina la jox sa toroxal ndaxte du def loolu lu baax ak luy jëmale askan bi kanam ak dimbali jaamu yàlla yi moo ko jox a jut kon numéro téléphone yaa ngi noonu daw leen ngeen dem ci sëñ Moustapha Mbacké. boo ko judduwaale wut daal. ma faj la. nga faj ko.
ku ko judduwaale nag moom mënu ma koo faj. mënoo ko faj. lu ma mënut dama naan mënu ma ko. képp koo xam ne judduwaale woon néew kattan. mën naa faj. mën naa laa faj biteel bi boo ko jëfandikoo ñetti fan. taxali ko néew kattan. sëñ Moustapha Mbacke di sëtub Cheikh Abdoulaye Mbacke